seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ilimaan buy julli lan lay yéene. waaw ilimaan day yéene julli farata ji muy julli. bu dee julli goo xam ne nag mbooloo sart la ca it day yéene jiite. julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca nag mooy jullig ajuma, jullig boole mel ne timis ak gee buñ ko doon boole, ak jullig ragal, ak koo xam ne dañ ko wuutal dafa ñëwoon yéene topp ci ilimaan ñu dem ba ci biir julli ga ilimaan am nga xëcc ko foofu war naa yéene nekk ilimaan ngir des julli gi dafa jàppoo ci xel mi ne ilimaan la. yu dul ñeent yooyu nag yéene warut ilimaan ci masab Malik. man ngaa kabar di julli yéene julli nit ñëw roy ci sa ginnaaw. am ñu wax nag ne bu yéene wut jiite du am ngëneel wala waaye am ñu wax ne même bu ko yéene wut dana ko am waaye daal waru ko moom mu yéene ci lu dul julli goo xam ne doon mbooloo sart la ci. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne sikki sàkk da koo sonal ba da koy gàllankoor ci yëpp jëf yu baax yu mu bëgg a jëf. waaw sikki sàkk de yëfi seytaane la. nit ki nag bu bëggee mucc ci sikki sàkk bu def farata jotee day jëlali sikki sàkk ya. bu julli jotee na julli lu mu sikki sàkk bu mu ko faale. bu jàng alxuraan jotee ne ko jàng sikki sàkk ya lay jëlale bu yàggee mu dañ wala ci di ñaan yàlla boromam. di moytu nag barab yi nga xam ne fa la ko loolu di gën a dikkale bu fekkee ci wéet la koy dikkale mu moytu di wéet bari yooyu mu di ko bàyyi xel yàlla mën na ko ci dimbale. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ji doon teñ ji ba teñ ji ga mat mu ne bagage yi borom këram yi doon jëfandikoo lu mel ne sajaada yaa kurus ya ndax man ay njabootam mën nañ ko jëfandikoo wala moom rek moo ko war a jëfandikoo wala mën nañ koo saraxe. waaw bu dee loo xam ne borom këram ak moom dañ ko war a miraas moom kooku sax jaaduwutal moom mu di ko jëfandikoo ndax bu xasee borom kër bi xasee faatu alal ji amoon tuxoo na ci moom dem ci njabootam kon fii miraasuñ ko dañ ko war a dajale ci barab bu ko defee moom nag sajaada yam wa amoon njëkk borom kër di faatu bu daan julli mu ci julli sajaada yi lay yor ndax kuy muuru amut luñ ko sant lu dolliku ca lañ ko santoon njëkk muy muuru lu dul bu mu génn di fanaan àll bu mu taaru waaye bu dee xeeti jaamu yàlla lañ ko santoon moom lañ koy di ko sant doonoon ne kii muuru daa am jaamu yàlla yu cee dolliku yu bokkut yëpp daan def bu mu taaru di toiletu bu mu génn maanaam di fanaan àll waaye ji def nag julli yaag yu baaxee ñu ko santoon yëpp day yooyu di ko sant tudd yàlla gañ ko santoon njëkk muy te ñi day yooyu ñu di ko sant kon day mel ne bu fekkee la war a am na amoon na sajaada gu muy julle amoon na kurus bu mu naan wér de googu la jëfandikoo am ma borom këram faatu bàyyi fa ay kurus ak sajaada mu di ko jëfandikoo moom te miraasaguñ loolu njuumte la ndax alal jum bokk ak ñeneen la te xamagul ba xamoo koy moom déet mbaa boog mu jàpp ne da koo jël ñu xayma ko mu xam ne jël na ko bis bu ñuy miraas ñu dugal ko ci wàllam jaay ko mu jënd ko bu dee lu mel noonu baax na waaye du ne daa am bagage yi teñ ji yoo xam ne bu nit ku noppee da koy taxé ñu naan nuñ koy def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj Sëriñ Tuubaa ndax bala santoon ak Sëriñ Tuubaa ak Alxaaji Malik kan moo ci mag. Sëriñ Tuubaa Mbàkke la sant ay waajuram ay maamam ñi ñu xam ñëpp Mbàkke lañu sant muy sant wu yàgg wu ñu xamoon ci penku doonte nag am na ñuy wane ne am na ci maam yoo xam ne balañ santoon waaye loolu nekkul wax ju wér li wér mooy Mbàkke lañu sant. bu dee moo Alxaaji Malik ku ci mag it sëriñ bu mag bi moom mi ngi gane àdduna fukki fan ak juróom ci baraxlu 1270 tolloog fukki fan ak ñett ci mois de mai 1854. Alxaaji Malik nag am na ci gëstu ko ci taarix ci
ak njabootam ñu wax ne 1855 la gane àdduna loolu bu saxee kon Sëriñ Tuubaa ku mag waaye am na nag ñeneen ñu wax ne jiitu na loolu am ñu wax sax ne jiitu na 1850 te mel na ne loolu moom la Sëriñ Bachiru radiyallahu anhu wax ci Minanul Baaqil Qadiim nee na moo mag Maam Mor Jaara Alhaji Malik moo mag bal hu akbaru min axiihi Muhammad wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ilimaan ji nekk ci dëkk bi ndax sañ naa yoreel bor jaaykat bi ne ci dëkk bi mu bokk moom dëkk bi bu fekkee daa bëgg laaj ndax ilimaan sañ naa leb waaw leb de moom lu sax la lu ñu digle lu dagan la leb la it lu ñu sopp la ndax bokk ci buntu dimbalante la bokk yàlla daa bëgg jaam nit dimbalante tuyaa baa ngi ci it nag ci lebal nit ko ilimaan mën na ko def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy génn àdduna am na ci ay bagaasam loo xam ne da koo tayle woon ab yahudi boo xam ne da koo leboon kon lu ñu xam la ci diine lu ñu nangu la ci diine kon ilimaan ak képp koo xam ne ab jullit la te aajo boo ko sañ na ko def ci am solo nag mooy mu leb ci aajo te fas yéene fay wallahu taala alam. mbokk mi laan nee na ay matt wala ay jinax ak ay jiito yooyu ndax sañ nañ leen rey ci jàkk waaw li gën nag mooy génne leen jàkk ci ndax yooyu buñ leen reyee deret yu sobele doon te jàkk nag wala su ko taqal sobe kon génne leen ba ci biir ci ñu doo leen rey loolu mooy li ci jaadu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xar mi ñuy wax xarum njëkk ndax mat na tabaski bu fekkee da cee jublu xar moo xam ne amuti béjjën wala béjjën dañoo tuuti loolu jotewut ak mat tabaski dara li ñu bañ daal mooy xar moo xam ne dafa foq béjjën dafa damm mu te wéragut loolu ak wéradi la waaye bu dee daa amuti béjjën wala ba mu dammee it faj nañ ko ba mu wér suba mat na tabaski maanaam am tabaski mu ànd ak béjjën du ko sart xar mi daal na mat at bu am yenn sikk ay wéradi wala muy soox wala yooyu nga xam ne mooy tee mat tabaski mu ñàkk béjjén bokku ci xanaa mu foq te wéragut te loolu góom boobu ci nekk mooy li tee mat tabaski waaye du ñàkk béjjén yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab julit sañ naa natt ab jaarab or boo xam ne nee na jubluwut takk ko waaye da koy natt ba xam jot na ko wala déet ak julit dañ koy tere takk jaarab or kon jéem a xam ndax jot na ko wala jotu ko yoram ne ko ci kon moom wërta lijjanti jot na ko wala jotu ko ndax jëfandikoo ko lañ koy tere kon natt gi lan la ci jublu amul njëriñ ab julit nag daf lu amul njëriñ kon ab julit du takk jaarab or moo xam lu mën a jublu ci takk ko waaye takk ko dëgg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi bay ceeb léegi dañuy def nit koo xam ne ceeb bi ñorugu mu ñëw jënd ko saako 8000 te bu ñoree di jaray 11000 yooyu muy laaj ndax loolu dagan na waaw loolu de bokk na ci li ñuy tudde salam loo xam ne amagut nga jox nit xaalis ne ko bu amee nga jaay ma bu leeree ne waxtu wañu waxante bu jotee dina am rek su boobaa dagan na nga jot nit xaalis ne ko daa bëgg buñ àggee jamono sàngam nga jox ma nangami kiloy ceeb wala nangami kiloy pepp wala nangami kiloy lu mën a doon ci njëg gu ngeen déggu yéen ñaar njëg gu ngeen mën a déggu ngeen juboo ca bu waxtoo jotee mu indil la ndox loolu dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon liggéey nit mu di ko fay nee na ñu liggéey diir bu yàgg nag ba mu yàgg nee na waa ji xëy dàq ko mu ne da koy yóbbu ci yoon ngir mu fay ko xaalis muy laaj àtte xaalis boobu waaw bu fekkee de moom lam ko doon warlul mi ngi ko doon jox weer wu dee daan na ko fay lañ waxante su demee nag ba bëggatu sa liggéey moom sañ na ko wax ne ko damay taxaw lu dul ni dañoo waxoon ne ànd gi di liggéey wutal ko àpp ne ba nangam dañuy bokk di liggéey kooku moom bu ko bëggee dagg te ak gun ci àpp ba sañ naa dem moom ci yoon waaye bu fekkee waxuñ benn àpp dañ doon liggéey rek saa bu weer dee mu fay ko lañ waxante ñu dox ba mu yàgg nag moom mu gis ne kat daa bëgg a taxawal jëfalante googu sañ na ko nag loolu sañ na ko suba loolu di ko yóbbu ci yoon ngir mu fay la xaalis ci lu dul loo xam ne dañ ko waxante woon du dagan moom bu fekkoon nag yéen a waxante ne àpp sàngam wala boog ku njëkk a bàyyi war naa jox sa morom nangam ñu xam ne yéen a ci juboo suba ñu xam ne yéen a ci déggoo waaye fekkee loolu amul nag lañ seqoon daal mooy mu di ko liggéeyal ma ngi def liggéey ba weeru de ma ngi koy fay suñ demee bëgg a taxaw sañ nañ ku ci bëgg a taxaw sañ naa taxaw moom sañ naa bëgg bàyyi
moom mi liggéey bi sañ ne man damay taxaw. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa am kum dégg kuy wax ne sàngara yàlla tudd ci alxuraan fenn fu mu waxee ne araam na muy laaj ndax loolu dëgg la. sunu borom li mu wax ci sàngara ci alxuraan moo gën a tar araam na. innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rëjisun min amali sheytaani fajtanibuuhu ne rëjis lu bon la jëfi saytaane la moytu teet leen ko. ijtinaab mooy bul jege sax nag mën nañoo araamal dara ne la te araamaluñ nga jege ko yi nag jege ko lañ la araamal. bari na yeneen ci alxuraan ay yàlla tere yoo xam ne ci bu leen jege nangam la koy waxee loolu day wane ne moo gën a tar sax mu waxoon ne araam na. jëlisit yonent yàlla Muhammad alayhi salaam yàlla yónni woon te alxuraan wax ñu ne wa ma aataakumu rasulu faxudu wa ma nahakum an fantahu ay xadis yu wér rod na ci wax ne yàlla rëbb na ci sàngara mu fukki nit. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ju tàggoo borom këram buñ ko mayewaat ndax dañ koy laaj ba xam ñaata baax la gis wala buñ toogee ay nangam weer rek mën nañ ko maye. waaw dañ koy laaj bu dee ko toll ci gis baax ba xam ndax gis na am na ñetti laab wala déet ndax xam na ñoo xam ne nii seen baax mën naa soree bu fekkee koy gis baax la moom ñetti baax lay toog te loolu la rek mu diire at wala at sax nag rawatina bu dee koy nàmpal wala yu mel noonu. bu fekkee koo xam ne nag gisatul baax ngir mage wala day gone ba mën a gut a gis baax su boobaa moom ñetti weer la ñuy nekk ci weeru jullit yi su ma tee ñetti weer mën nañ ko mayewaat. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëgg a takk ab kitaab yi mooy jigéen joo xam ne ab chrétien la wala boog ab juif la. nee na moom moo ku jigéen fi ñu bokk fu ñu nekk waaye bàyyi ku jigéen ci nag bokkul fu ñu nekk. nee na waaye jot nañ ko ba mu ne d'accord ndax d'accord gu war a doy na ci ne sëy bi fasu. ab sëy gi mu fasu day am ijaab ak xabul mooy na bàyyi ba ne ko may naa la ko mu ne ko dong naa. loolu nag du sart faw dañuy bokk toog benn barab mën naa jokko moom su ne ko may naa la ko mu ne nangu naa sëy bu fasu na ñu joxe lañ war a joxe. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax sart yi ñu sart ci xarum tabaski moom la ñu sart ci xarum tudd li ki nga xam ne xar mu damm di soox mutul tabaski ndax moom itam mën na tudd. waaw sart yi ñuy sart ci xarum tabaski moom la ñuy sart ci xarum tudd bu mu doon muy soox boo xam ne ni waa nekki morom ñu raw ko bu mu doon foq ba jëne te wéragut bu mu doon mu wopp gu fës bu mu yées at bu mu am na matum at gën jaa néew sart yëpp ñoom ñoo ko bokkule. kon li ñu sart ci ab gàtt ngir mu mat tabaski moom la ñuy sart ci gàtt ngir matum tudd. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy julli ci rakka bu mujj bi nee na sujjóot bu mujj bi dañ fay ñaan mun nag ndax sañ nañ faa ñaane aw bayit wala alquran loo xam ne ak ñaan lay tekki. waaw sujjóot yëpp la ñu santaane ku fa ñaan du rek sujjóot bi mujj. waaw yénte sala ma wax ne si jàmm bi gënee jege boroomam mooy bu sujjóotee kon sujjóot yu njëkk yi ci rakka bu njëkk ba ci buñ yëpp lañ bëgg nit ki di fa ñaan. ñaan gi nag mën naa doon alxuraan joo xam ne dafa làmboog ñaan rabbana atina fi dunya xasana yu mel noonu sañis na ko ñaana ci julli. amma jàng ay bayit nag ci ak julli moom dañ koy tere. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit bu génnee àdduna dane wane ay mandarga yu ñu xamee ku taxe la wala déet. waaw li ñu xam ci loolu de mooy am na ay mandarga yoo xam ne dañ ko jàppe ne mujj gu rafet lay tekki. mooy nit koo xam ne bi muy faatu li mu mujjee wax mooy laa ilaha illallah loolu maanaam dëggam mujj gu rafet la. naka noonu ab jë di ñaq muy ñaq bi muy faatu te salaam moo wax ne jullit buy faatu day ànd ak jëbi di ñaq. naka noonu faatu bëccëgu ajjuma wala guddik ajjuma loolu di utu salaam moo wax ne amul benn jullit boo xam ne dana faatu bëccëgu ajjuma wala guddik ajjuma lu dul bu yàlla dana ko musal ci fitna yi bàmmeel. yu mel noonu ay mandarga yi nga xam ne kii kat ci mujj gu rafet la faatoo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne lu mel ni am xar bu nampoon ci loo xam ne daganut
ba yàpp wa soppiku di xeeñ wala mu yor caf ko googu day araam yor loola mais ndax nag lu mel ni cumburu mbaam bu nampoon ci lu mel ni aw nag moom ba soppiku ndax dana dagan kon waaw ñi mazhabu Maalik de ñuy wax ne am xar bu nampoon ci mbaam xoox wala mu namp ci mbaam sëf yi wala mu namp ci ab këlbu du tee aw yàppam dagan jàllaala lay tudd mooy luy dunde sobe ci mazhabu Maalik nag luy dunde sobe du tee dagan na am ay nefereem am nga mooy nekk sobe waaye yàppam day dab dañuy wax sax nag ci lëng ci wax yi mooy ñaare am soow du soppee noonu yàpp ba muy yor caf ko googu ñaare bu nampee soowum leneen du tee mu nekk lim doon moom ndax soow bi bu xasee dugg ci biir nday soppiku doon lim war a doon moo tax ñoom dañuy wax ne ñaare àgg ci mu soppiku ba yor xet googu wala yor caf googu dañ koy wax ni waaye doonut lu dëgër kon dañuy jàpp ne saabu lu dagana lekk nampee ci lu dëgënuta lekk day mel ne lu lekk sobe kon su boobaa nag li nga xam ne dëggantoon lekk moom bu mën a lekk mu nàmp ci lu dagara lekk du tax mu soppi àtte mi ngi mel ne rek mu doon lekk ñax mu laab du tax mu mbaam mi su màggee nekk mbaam mu laab ndax ñax mu laab loon lekk déedéet wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne boroom këram daa tukki mu am doom ginnaawam ndax doom jooje boroom këram a ko jur ak ndax bu faatu woon dana ko doon waaw ci mazhabu alimam Malik de bu fekkee ne bi boroom këram mujjee jaxasoog moom ak bi mu amee doom matul ñeenti at wala juróomi at ci yenduwaay yi su boobaa dañuy jàpp ne moo ko jur bu fekkee daal bi mu mujjee jaxasoog moom ak bi mu amee doom matul ñeenti at kon moo jur doom ja lu dul ne nag da koo laablu ca ginnaaw ba mu daf ak moom liaan ñu waatoo mu dàq ëmb ba jigéen ji saxal ko waa dañ leen tàggale doom ji duñ ko yéegal ci kóol ga waaye bu loolu amul dañuy jàpp ne moo ko jur bu ëppoon nag juróomi at nga xam ne tukki na lu ëpp juróomi at ginnaaw juróomi at yooyu ci la soxna si ëmb ba am doom su boobaa nag dañuy xam ne juru doom ja su waaw juru ko dee su ko jox aw santam bu faatu du ko doon waaye bu dee nag bi mu mujjee jotee moom ak bi mu amee doom ñeenti at wala juróom ëpp ko ci wax ñenn ñi ëpp daal ñeenti at su boobaa moom day jàpp te rëbbonte amul day jàpp ne moo ko jur aw santam lañ ko jox te bu faatoo da koy doon wallahu taala alam